amin yaa rabbal alamin amin. loolu day dellu si waat rek si li mu doon wax démb. li nga doon wax démb dëgg la. lecture politique bi dafa doy waar. dafa doy waar léegi. de part et d'autre. ma gën a insister maam Alpha. suñu média yi. xam nga léegi rek maa ngi dégg ñuy wax ci sutura. dama am occasion démb bi ma seetaan benn débat ci benn chaîne. waaw. ñu nekk di def benn débat. ci l'emprisonnement de Ousmane Sonko. ak ni ñu distribuer son parti. Sur ce débat là y a un débordement. oui dafa mel ne seetaan na ko am na benn soxna bu ci nekkoon. waaw mu waaw si. était ministre. waaw seetaan na ko mais seetaan dafa na mujj buude dem ndax débat bi. oui mu ne amul respect quoi amul respect débat bi amul respect. Voilà. c'est ça suivre naa ko waaw. lan moo waral loolu. boo suivre débat bi dëgg. nos journalistes là aussi tam am na foo xam ne réew bu fa àggee. am na beneen débat d'apaisement bu ñu war a jouer. waaw kay parce que le jërëjëf Sarr rôle d'un média. jërëjëf Sarr jërëjëf. le rôle d'un média c'est pas pour enflammer wala leneen. jërëjëf Sarr jërëjëf. mais réew dama toll foo xam ni. il faut être un peu modeste. démb le débat je l'ai suivi hein. ah oui man seetaan naa ko ba mu jeex. La dame. Mais à un moment donné, elle a dit des choses yoo xam ni parce que c'est dans le cadre politique hein. ah oui. moo tax le gars là bu mu ko répondre sur un autre sens elle s'est sentie un peu attaquée frustrée. oui. mais donc yooyu dafa nekk loo xam ni c'est tout ça. ñuy diriger débat yi ñoo koy indi. dëgg la. ce qui dit donc. gars yi ñu ngi defar retenue. réew mi. ñoo ko moom ñoo ko bokk. dëgg la Sarr. les politiciens yi comme j'ai l'habitude de le dire ils sont minoritaires dans ce pays. réew mi tey bis la mais suba tam bis la. suba bis la dëgg la. du jour au lendemain ñu fi nekk yi dañ fiy jógee. ñii di tërëdëree tamit dara yàlla moo yoree kuy folu. kon man ni ñu taxawaat xoolaat xam ni réew mi moomuñu ko. jàmm moo gën de. ah oui. maanaam su ñii ma taxawee toogee sama néeg nii di naan sama ataay di la woo. di woote téléphone waaw. jàmm rek a tax. ñun de loolu la ñu xam. ñun moom loolu la ñu xam. y a des pays dans la sous-région yoo xam ne tey taluñu lii laa wax. amuñu sax jot bi taluñu ko sax. wallaay donc ndeysaan. damay def appel. avec ma petite personne. nit delluwaat xel yi. que ça soit le pouvoir. oui. l'opposition. oui. et surtout les médias au Sénégal. les médias surtout. ni ñuy demee. du gis dox de day yëkkati rek. déedéet day gën a yokk de. non xam nga mooy li mu lay rek moom Alpha gars yi dañuy yaakaar. parce que ma doguma la maa ngi jégalu parce que imaginel ñu lay won benn image naan la fii mi ngi tàkk. kii mi ngi toj kii mi ngi def kii mi ngi. donc après kenn comprendre lan la quoi. waaw comprendre doo xam ban réew nga nekk. te déjà fii ku carte fal carte moo war a folli. parce que loolu aussi tamit foog ñu bàyyi ko xel quoi xam ne Sénégal gii ñun ñëpp ñoo ko bokk. donte sax li fi nekk dara neexul ci. oui. ci débat yi. tu sous-entends des discours haineux. oui. am na benn passage démb boo xam ne def naa ko. benn passage boo xam ne remarqué naa ko le représentant de Gëm Sa Bopp. oui. il s'est permis de dire que notre leader mosul nekk ci système bi. Plus loin. Il s'est expliqué qu'il n'a jamais dans l'administration, il n'a jamais été dans l'administration dafa ñëfe. Qu'est-ce qu'il veut dire par là? Oui. À mon sens. Qu'est-ce qu'il veut dire? Il veut dire que Sonko était dans l'administration, mais pourquoi pas? Moo lay wan ni l'opposition là n'est pas unie. ah oui. non ñun dañuy am xel dañuy xalaat. dañuy déglu di xam. oui. Mani revenons à la raison dans notre pays. Vraiment. Et surtout le pouvoir.
plus l'opposition et les médias man média bi moo ma gën a intéressé. média bi surtout waaw surtout média bi je vous remercie Mame Alpha. ok merci beaucoup Pape Sarr ca Dagana bu duggee rek déjà bàyyi fi kaddu yi am solo 77 354 29 55 lii xew ci réew mi déjà moom la ñuy waxtaanee ci Dunia FM Richard Toll la voix du cœur seen émission ndenkane allo sur la ligne. allo maam. waaw. ma ne maa ngi nuyu Sarr moomu génn. sëñ Pape waaw Pape Sarr. parce que xam nga doomu aadama lépp looy wax rek na nga ñemee wax li ngay wax ni te nga wax te yàlla tax. Maam Alpha xam nga tas réew mi lan moo ko fi indi. ci yenn média yi. waaw ndaxte dañuy xam rek déglu Maam Alpha nan laa lay. déglu nan laa lay invité ci sama média. ma ne la yow nan ngay saagee président ak ban façon saag nga koy saaga. xam nga wax ji noonu la demee. ñoom ñooy pousse nit ñi ñu ne ko yow diw mi lan nga koy wax lii ak lii ak léegi yow nga toog yow en tant que média nga def musiba boobu nga wax ba pare ki nga waxoon na ko wax ñu jël kooku de man bu doon man su ma ñëwee yow ak yow mi doon wax ne nan la koy waxee ak moom mi waxee yéen laay boole yóbbu. am na yenn média nag du ñu média yëpp. Maam Alpha dafa am yenn kaddu tas aduna. yokk musiba la. dëgg la indi musiba ci réew la. dëgg la. nan ngay jël nit invité nga def dama laa invité waaye dama lay laaj nan ngay def ba saaga Sénégal. mais Maam Alpha yooyu yëpp kilifa la. déedéet. léegi dama lay invité diw mi. nan nga ko war a wax ci kaddu bu ñaaw. loolu kilifa la. déedéet. mais Maam Alpha nañu waxante dëgg te yàlla tax man de bu yóbbu ñu jël si ma te yóbbu ma kaso bi rey ma ko. waaye dama ne am na yenn média yoo xam ne. ku la nooy jël si man maay jàkkaarloog moom. attention man du ma wax nguur gi. du ma wax opposants yi dama ne ñi invité nit ñi di leen posé ay question yoo xam ne day tas réew. ñooñu laay waxal. ndeysaan dëgg la macha allah. nguur gi man du ma ko wax de. dëgg la. opposants yi du ma leen wax dama lay ñii di invité ci seen média yi. ñi nga xamante ne ñoom ñooy xamba kenn waru ko dëgg waaw ñii xamba ñi waaw. kenn waru ko wax ci réew. ndeysaan man loolu mooy sama jooy. gaal bi këpp gaal rek xaw ma nuñ koy way wuy këpp gaal. waaw yow nga këpp gaal ba pare ñu ñëw bàyyi la ko ki nga tagoon ba mu këpp gaal bi kooku la ñu yóbbu yow mi këpplu gaal bi ñu bàyyil ko nga toog. non da nga war a demaale. ndeysaan ko di la vérité réew mi nañu waxante dëgg. ndeysaan. jàmm la ñu bëgg ñun ñëpp jàmm la ñu bëgg fi mu nekk nii. teg bëggul ay. dëgg la Diallo waaye nag bu ñu wootee ay suñu kaw rek ay dal yu. ndeysaan. Maam Alpha réew yi tas yëpp nii la ñu commencé woon. wallaahi. ay waxu picc. ay wax yi ay waxu boole puy di. ñu koy xeeb ay waxu xeebaate. ñu koy xeeb ñuy wax du fi am. du fi am ba foofu nag am suñu kaw. di ko xeeb ba mu rëy. bay wax média yi dañ leen war a seetaat ñu arrêté waat yi ñuy def nii nañ ko arrêté. jërëjëf. ñu wax ñaaw wax ju rafet. ndeysaan te koo woo ko ci pulla ak bàyyi. réew mi nan la ñuy dundee. nan la ñuy wàccee suñu seeraay alal. miskin yi nan la ñuy def dundee xale yi nan la ñuy def ba am liggéey li ko mooy jël débat. ndeysaan jërëjëf. te c'est pas nan ngay saagee président ku ko saaga ñu jël si la. jërëjëf. man nag bu doon maay nguur gi comme mu wax ne nooy saagee président bu ñëwee yow mi ko waxoon sax yow laa ci dama la ciy boole. ñoo xam ne dëgg. ay ci jërëjëf Diallo suñu woyjur boobu di Amadou Diallo wootee sa Kamba asalaamaaleykum ñu ngi ci ligne bi. waaleykum salaam. ñu ngi leen di ziar bu baax. waaw Maam Alpha na ngeen def. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. jàmm rek ñu nuyu imam. waaw dëgg la imam mi ngi lay dégg. bëggante sànni ñetti kàddu rek. ay ci bisimilah. man daal li ma seetlu. mel doomu aadama yi. ànd ci seen ay xel. ànd ci seen xel ndeysaan. waaw fii parce que lu tax. boo xoolee tey jii boo jëlee parti pouvoir opposition. ci biir téeméer boo ko ci dindee den 95%. mooy des comme pour la population. population daan doon 80%. téeméer nga dindi ci juróom. nga dindi ci waaw. juróom xam nga loolu bëriwul. léegi nag juróom yooyu jàpp du ñu ruy ba xam nga loo xam ne ñuy ruy. dañuy jàpp dañuy manipuler dañuy def lu leen neex. manipuler sax soo ko waxee day yomb. ruy lañ ñu def. ruy xam nga ruy yi mooy lan. boo dem seen wax rek ngay dégg. seen wax rek ngay dégg dëgg la macha allah. lu tax dëgg ma nit ñi daal je ne comprends pas. ndeysaan topp sax ba ay mbañal dugg suñu biir. ndeysaan. li may bëgg a xamal ne xam nga Sénégal jàmm jee fi bari xam nga doomu aadama am na fu muy toll mbir su bare ba bare. day wax neexul day wax baaxul. waaye il faut sans compter bi ni mu doon xam li ma amee woon baax na am jeet. mooy lan
bañ nañ ba suñu gaal. waxuma Sénégal suñu gaal la ñu wax. suñu gaal. suñu comme que loolu la ñu bëgg na gaal gi dem ba ci digg géej gi rek. xar wala ñu tàkk bu boobaa ku yaakaar ñu ci mucc dootu mucc. ndeysaan loolu la ci xamul te du ñu dañu toj nag ñu doon xam ne musu am na fekk si sabotage. yow soo yàqee fii soo yàqalee sa bopp wala nga yàq réew mi foo jëm te yàq bi bu commencé na am muy gànnaar ak Gàmbi ñëpp la seen bunt bi ñu seen bunt bi kenn du fi dugg. yow war ngeen def kenn du fi dugg parce que yàq bi bëri na. waaw parce que yàq baa ngi fépp Sénégal yi nekk ci àdduna bi yëpp nag te loolu rafetul jekkul jaaduwul. ak lu mënti xew daal réew mi daal dañ ko war a waxtaanee waxtaan bi daal moo ci ëpp solo instant bi. waaw à chaque fois man su ma toogee sama gars yi nangam ma ne ko waa yéen ngeen gàggal si kàddu. bon nous sommes merci nuit et jour Demba Pathé Aliou Demba Pathé Aliou mais pourquoi duñu tourner pas ci liraat leneen. man bu xool li ñu fi toog yëpp man j'ai constaté que amatuñu beneen waxtaan bi ñuy waxtaan. amatuñu beneen débat beneen débat ci réseaux sociaux bi gis nga wax nañu fi lii wax nañu fa lee ay kii te aussi mais vraiment dégg naa si benn baat bu dugg nii am nañu wax ni xaw ma c'est pas loolu ñu wax amul. ancien car lañu mooy nangam sàngam. waaye yéen ngir yàlla nañu may jàmm lu nekk ngay dégg. nañu may jàmm. maam bi juddoo si jàmm. baay juddoo si jàmm yow bu judd. si jàmm ñu jàmm di fi am yow ngay explosé. yow ngay explosé kat. maam dafa juddoo si jàmm. baay juddoo si jàmm. yow nga judd sànq. ñu jàmm di fi am te boo xoolee ay ndaw kese lañu. ay ndaw kese lañu. mooy taal bu yàlla taal ndeysaan. waay ngir yàlla ñu may ñuy jàmm. wallahi jërëjëf. waaye jàmm nag balaa nga xam ne mu toll. ba musiba ñëw bu musiba ñëwee. billaay daa xam ne maa ngi jégalu. ay ci kàddu yi am na solo macha allah ma nga kàddum yooyu ñu rafetlu ko daanaka ñu ñi woote lépp daal li ñu wax mooy jàmm la ñu bëgg ci réew mi di Sénégal te jàmm jooju nag war nañ ko mën a am nag ci réew mi waa nekkul sax lu ñu war a am lu ñu mën a am la ci biir réew mi di Sénégal ndax réew mi nga xam ni daanaka ku baax ku nekk maanaam soqe ko ne ci réew mi di Sénégal kon nag bu ñu delluwaatee suñu baax ñooñu rek je pense que ni lépp lu ñu bëgg a ci réew mi war nañ ko mën a am waaye tamit jafe-jafe bu am rek réew mi dañu war a toog ñu waxtaanee ko waaw bu ñu ko waxtaanee rek xëy na solution dina mën a am fii ci biir réew mi 77 354 29 55 émission ndenkaane ngeen nekk ñu ànd ci ak yéen ànd ci kooku di Mame Alpha ci wàllu présentation bi tey nag Oustaz Daouda nañu àndal ca wàll gële lépp rek lu ñuy waxtaanee moom mooy réew mi gannaaw bunte ba bu ñu duggee ci sutura nag ñëw ca mbalit yi nekk fële ca njànge 2 waaye tamit ponk gu mujj gi dañ koo jagleel situation réew mi maanaam jafe-jafe yi nga xam ne déjà moom nañuy gis réew mi di ko dund ci ay jafe-jafe ci ay manifestation yu ñuy nemmeeku ba tax na yenn secteurs yi ñu ngi def ay grève de 3 jours rien que rek ngir mën a sàmm aar seen bopp ngay dégg tamit yenn borom place yi nga xam ni ñoo nekkee fu bari ci Sénégal dañuy mujj dem toog ak seen ay mbokk yor seen i gànnaay rien que rek ngir bañ ko dajji seen i bërëb kon nag bu ñu toll ci réew moomu war nañu mën a toog waxtaanee ko xool li nga xam ni mooy dalal réew ma nag te lépp nag tegu ci kaw dëgg bu ko defee ñu mën a def loolu kon nag ma ngoog 77 354 29 55 yow saas dégg nga ñi nga xamante ni ñoo fi jot a dugg dafa mel ne kàddu gi daal benn la mooy média bi la ñu gën a ci média bi la ñu gën a wax dañuy daal média bi moom li ji njaaga moom bokk na ca njaag ya ndax